leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy doxee reporté élection yi nga xamante ne si ne nag instant bi sénégalais yëpp rek moom la ni coow instant bi li nga xam moom moo di reporté li nga xam si ne moom moo di élection yi ginnaaw ba ki nga xamante ne si nag mooy Karim Wade indi fi li nga xam si ne moom moo di coow loolu nga xam si ne Karim Wade indi na ko fi nag pour ñu reporté li nga xam moo di élection yi sénégalais yi daal ñoom bëgguñu ko benn yoon pour rek ñu naan dañuy reporté li nga xam si nag moom moo di élection yi ndax xam ngeen bu baax moom mi nga xam si nag moom moo di Karim Wade ma nga toog fële nga xam si moom moo di Qatar ay at sénégalais kenn gisu ko kenn déggu ko mu ñu dem ba ci fin bi nag muy indi ay problème bëgg ñu naan day reporté li nga xamante ni nag moom moo di élection yi te ba muy metti ak sénégalais yi kenn xamula ab candidature am kenn xamu ko ndax daal moom mii di Karim Wade nag ñaari nationalité la am ma ñaari carte bëgg nag ñu jox ko réew mi te loolu sénégalais yi duñ ko nangu sénégalais yi duñ jox ko réew mi koo xam si nag dëkkul Sénégal ba pare bëgg ñu jox ko réew mi loolu la sénégalais yi rek mënta nangu benn yoon kon nag Karim Wade li nga bëgg loolu sénégalais yi duñ ko nangu benn yoon kon nag report élection yi nga xamante ne si nag bëgg nga ko ba pare nguur gi bëgg la see jàppale ndax xam ne na arrangé wul leen looloo tax dangay woy di abonné